lii mooy jàmm ak njëriñ ñun amuñ xuloo amuñu xeex dafa wute nag ak boromi gatsa gatsa ak boromi kaay leen ñu reyante ku dee sa yaay juraat ak yu mel noonu ay wax yu ñaaw ay wax yuy tiitalaate maa ngi doon wax sànq ne li tax ñu yëkkati suñu loxo du pour puukare yéene lañu am ci liggéeyal askan wi comme niñ ko defee woon bi ñu yàlla defee ñuy meeru Géejawaay liggéey bi am na lu ci tàmbali waaye yeggul yéen a ko waxal seen bopp am na ay soxla yu ngeen am te soxla yi ngeen am amul dara lu ci jéggi dayoo parce que doomu aadama ci àdduna bi fu mu toll bu la laajee tali laaj la assainissement laaj la école bu muy jàngee laaj la marché bu jigéen ñi di mën a yëngatoo laaj la ay jumtukaayu liggéey laaj na la loo xamante ni jéggiwul dayoo te bépp dëkkuwaay daf ko war a am li am solo nag mooy ma ne pour ñu am ko il faut que ñu taxawaay bi man tiituma ci jigéen ñi seen présence rek wane na ko ak seen dogu xale yi ñoo ma ci jaaxal waaye am naa xel bu dal ndax xale bi fi wax sànq wax na wax bu gàtt waaye wax bu am solo li tax ma ne xale yi ñoo ma ci jaaxal daf di xale yi la plupart du temps dañu connecté wu ci réseaux sociaux yi te mu am ñoo xam ne dañu am xarañte lool ci manipuler ak wax lu dul dëgg ak yàq xelu xale yi ci réseaux sociaux yi ma bëggoon xale yi nag ngeen delloo ci seen xel di xool li mën a am nañu leen fi naxoon wax ne dañoo am projet boo xam ne bu ñu jotee ci réew mi xaar du am ci saasi danañu fexe ngeen am liggéey ñi war a jàng njëgu dund gi wàññeeku defe naa ne lépp luñ doon jaay gën na cher sama xarit Cheikh xam na bu baax ne ndawal léegi balaa nga koy am di nga wax lu set yabooy sax boo amul 500 francs doo ko am kilo soble dafa yokk defe naa mu ngi toll ci 400 wala 500 600 francs ci loo xam ne màggal gi rek mu ngi doon jar ba 300 lépp a yokk ñu ngi doon wax ne xale yi di ngeen am liggéey xale yi ñu ngi gën a dem ci géej gi amul lenn loo xamante ni avancement la biñ fi nekkee ba léegi lu dul dingat sëriñ si dingat diine ji menacé nit ñi tere nit ñi ay déplacé wu te teguñ ko dara lu dul ci ay caaxaan léegi nag du ay caaxaan moo tax ma leen di def appel jeunesse bi ngeen delloo ci seen xel xam ne réew xam-xam moo koy yor dal moo koy yor sérieux moo koy yor Amadou Ba bii ñu jiite am nañ yaakaar ci moom ndax koo xam ne def na administration lim ci war a def yépp jóge